mbokki internet yi safoo setaan AGT News dalee nag jàmm ci xibaar Serigne Cheikh Tidiane Niass daal dinay addu ci li nga xam ne moom moo ñeel Ousmane Sonko ak Sénégal moom nag nee na Ousmane Sonko gisul lenn lu koy teree nekk président de la République du Sénégal la nga xam ne loolu la baatin wane moom la li nga xam ne itam zahir bi moom la wane moom Ousmane Sonko la ñaar yi moo koy teree nekk président de la République mooy ñu bañ a valider ab candidature am te bu boobaa dinañ ko jëflante ak population bu Sénégal wala rek ñu daal di jël ab bakkenam yàlla daal di koy faat moom Ousmane Sonko lu ko kenn dul ñaanal fii ci Sénégal ndax moom moomee nekk na ki nga xam ne mooy candidat bi war a sauver le Sénégal moom Cheikh Tidiane Niass mu ne nag Ousmane Sonko amul lenn lu ko nguurab Macky Sall mënal ndax moom nekk na candidat bi nga xam ne sénégalais yi ñoo ko tànnal seen bopp laata sax moom muy fësal boppam ngir nekk ab candidat te Ousmane Sonko amut lenn loo xam ne méngalewul ne moom moo war a nekk le président de la République du Sénégal te ba noppi itam moom Ousmane Sonko jamono ji buñ ko doon comparé dañ koy comparé ak jamono ji nga xam ne Senghor mi ngi doon xëccoo ak ki nga xam ne moom moo di Lamine Gueye ba demoon ba gagné ko ndax bulletin bi nga xam ne moom moo di bulletin bu Ousmane Sonko nekk na bulletin boo xam ne du hasard moom mu daal di koy am la nga xam ne nag moom moo ci nekk ci baatin moom moo ëpp fuufu li nga xam ne moom moo feeñ ci zahir te li feeñ ci zahir moom nit ñëpp di ci teg seen bët mooy que ne Ousmane Sonko moom mooy le leader numéro 1 en politique fii ci Sénégal loolee nag la nga xam ne moo nëbbu te Sénégalais yi gisuñu ko moo ëpp doole fuuf te loolee moom mooy ñëw daal di fi jëlee képp koo xam ne da nga nekk dans tout ce qui peut freiner Ousmane Sonko nee na nag moom ku ya boo bàyyi ko mu def li nga xam ne moom moo ko war ndax képp koo xam ne rek di nga jéem a dressé wu contre moom Ousmane Sonko di nga gis ay mbir yoo xam ne moom mooy daal ci sa kaw te mbir yooyu du nekk lenn lu dul loo xam ne ay baatin la te yow mënoo koo teg sa bët ndax ñoom ñooñee ñu ëpp doole foofu te ñoom ñëpp Ousmane Sonko la ñu joxoñ fi mu toll nii te boo oytuwul yow mi nga xam ne yaa koy jéem a indil ay problème di nga nekk ci problème ba dootoo talati sa bopp ku weddi na nga laaj ñi nga xam ne ñëpp daal dinañ ko fi attaqué récemment rek gis nañ fi Gaston Mbengue ak audio yi nga xam ne ñoo fi fuité. mbokki internet yi safoo seetaan AGT News abonné leen suñu chaîne saa su ne ngeen di am ay xibaar ak i jàngat yu wér te wóor